we grow, Backstone Records. Hip hop, du ñetti jaay tëgg. Hip hop, du Middle Fans Club. Bu dee li may hip hop Galsen ñun defuñu. Bu dee li la public bi soxla ñun bëgguñu. Hip hop, du ñetti jaay tëgg. Hip hop, du Middle Fans Club. Bu dee li may hip hop Galsen ñun defuñu. Bu dee li la public bi soxla ñun bëgguñu. Yeah, hip hop Galsen like a fucking never tànn. Supporté sa mbër koñ bu nekk ku muy tànn. Sama terreur ñaar ñetti formé family. Foog na yaa ngi àgga go, foog sa bopp fenn fi. Fekk boobu àgga go, kële preste dem yóbbu ndey public. Mu foog ne mooy de first, ha si suñu république. Yow doo fokk, yow loo fokk. Rapportu fës ko, peew mi ni rabu mbedde à la mode yokku tàmp sël ko. Ñun duñu rey ci wisi ni kii cause they easy. It is our mission and we do it for affection. Fake public motherfucker, sa man dafa tëju yeah. Nga dëju di daaju fake DJs in the radio. Sut nañ seeni complot, got them on yo. Wax ma rek ne complot, fonkuloo te fonkuloo. Hip hop, du ñetti jaay tëgg. Hip hop, du Middle Fans Club. Bu dee li may hip hop Galsen ñun defuñu. Bu dee li la public bi soxla ñun bëgguñu. Hip hop, du ñetti jaay tëgg. Hip hop, du Middle Fans Club. Bu dee li may hip hop Galsen ñun defuñu. Bu dee li la public bi soxla ñun bëgguñu. Yesterday na daf ma fekk ma tëdd mu di ma dee man ne ma yekki waxtu jot na tëraay ma tëtu ko hip bi daan joxe léegi fenn déggatoo ko gerte ko te wedde woo ko hip bu amul tàddu toog war a daw dëkkee yoot dañoo tilim bu leen boot first level bëstu ñàkk defaraat assise mu dëgër jollu weer de wax ci ndeem ñenn ñee tële jël hardcore teppi seen sànni seen fële man dama osé rab bu amul fen ma causé non non di jarul dosé get ko li may teg de nigga dafa ñëw rek reposé flow vibe technique style rek nga fiy gis 95 ba tey kaas ñoom rek ay jàmbat xiif first step de du fi am man loolu laa gëm fi teg fi gaali drop nigga loolu laay def nii Hip hop, du ñetti jaay tëgg. Hip hop, du Middle Fans Club. Bu dee li may hip hop Galsen ñun defuñu. Bu dee li la public bi soxla ñun bëgguñu. Hip hop, du ñetti jaay tëgg. Hip hop, du Middle Fans Club. Bu dee li may hip hop Galsen ñun defuñu. Bu dee li la public bi soxla ñun bëgguñu. yeah, ñi nekk au top, ñi kay mayu maan. Ñi public bi sopp, ñu teel seen rakk. Affiche dëgg ci kanamu télé bi ñooy ñiy sëgg ci yenn aare yi ñaata at ci game bi munul dugg sax game bi xaaj bi mujjee juddu seddu si gaalu xacc rap à la révision créer ay division shut up ñu dikkat joxaat bombaat ñi yeyoo real hip hop